xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Mamadou Guissé di ak homme d'affaires escroc bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu créé ak projet fictif bu boowoon premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di si escroqué lu tolloog 3000 personnes moom ak ñim àndaloon démb lañ daan amal seen procès ci réew mi di Sénégal. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdoulaye Mamadou Guissé dafa créé woon ak projet fictif maanaam projet bu amul projet boo xam ne naxaate rek moom moo ko daal di tax a jóg. kii di Abdoulaye Mamadou Guissé ginnaaw ba mu sampee projet am boobee da ko jëloon daal di koy dippee Omortu City ba noppi daal di ciy lëkkaloog ku ñu dippee Pape Boubacar Camara daal di koy def directeur de cabinet waaye tamit daal di ciy lëkkaloog kii uyoo ci turu Khady Faye daal di wax que ne kookee moom mooy tantaayu Ousmane Sonko ba noppi tàmbale di songu ay GIE maanaam ay groupement yoo xam ne ay jigéen ñoom ñoo ciy daal di bokk daal di leen di gëmloo que ne Omortu City boobee di entreprise fictive bu mu créé woon que ne day joxe ay logements sociaux maanaam ay dëkkukaay ba noppi di leen présenté kii di Khady Faye di leen di wax que ne kookee moom mooy tantaayu Ousmane Sonko bu ko defee jigéen ñu bëri daal di gëm que ne li ni mel projet état bi la waa réewu Sénégal autorité yu bees yi ñoom ñoo ko daal di initier ginnaaw nag bañ daal di xamee que ne kookee di Pape Abdou Mamadou Guissé day amal naka sudut noonu ba yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo tegaale woon nañ loxo kii di Pape Boubacar Camara waaye tamit tegaale waat loxo kii di Khady Faye li ni mel nag moom moo sabab ci procès bi ñu daan amal démb seen kaw procureur de la république daal di sàkku ci juge bi nga xam ne moom moo leen doon àtte ngir ñu daal di jël lu tolloog ñetti atu kaso daal di koy teg ci ndodd kii di Abdoulaye Mamadou Guissé waaye tamit daal di teg lu tolloog 2 atu kaso ci jëmm Pape Boubacar Camara ak kii di Khady Faye mi nga xam ne moom moo doon yombal seen mbir ndax moom moo doon bu bokk ne tànta la ci premier ministre bii di Ousmane Sonko juge bi nga xam ne nag moom moo leen di daal di àtte daal di nay dàq bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di joxe daan yi nga xam ne moom la ñu war a daal di teg ci jëmm Abdoulaye Mamadou Guissé Pape Boubacar Camara ak kii di Khady Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.